nee na bàkkaar mënatu laa takk kuy def bis bu nekk nga jàng lixlaas téeméeri yoon bàkkaar mënatu laa takk à une seule condition ñeent sa yoon bañ caane del bi ok del bu jëkk bi mooy deretu jaamur bu ko tuur beneen del bi mooy dërëmu jaamur bu ko jël te joxu la ko bu ñetteel bi mooy deru jaamur bu ca teg lu jaatuwul waaw nga ne ku ñetti yi ku ko sauvegarder ba noppi ak yi yàlla araamal yi mel ni sàngara mooy bu ñeenteel bi nee na boo ko wattoo tey def lixlaas téeméer bu ne bëccëg nee na bàkkaar mënatu laa takk fenn waaw. képp ku yëngatu ci commerce import export gaawal contactel ma Maktoum Business service yu yaatu te am toppatoo lool di yëngu ci wàllu sérigraphie décoration xoolal amal sa événement rek contacter Maktoum Business mu defal la ci ay t-shirt yu rafet am qualité soo bëggee itam mu tegal la ci ay casquette Maktoum Business di def ay panneaux publicitaires ay gadgets et enseignes lumineuses yow daal fexeel contacter Maktoum Business ci 77 985 47 58 wala 33 926 63 69 Maktoum Business seen service bi yëngatu ci wàllu commerce import export sérigraphie moom moo ci ay loxo bi set na décoration moom waxatuñu ko dañuy confectionner ay t-shirt casquette panneau publicitaire gadget enseigne lumineuse fii daal fii la lépp nekk ci Maktoum Business ci Maktoum Business professionnalisme fii la fekk baax.